yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu alaa muhammadin wa sallim. ñu ñëw ci yi nga xam ne moom lañ sib ci koor. am na mbir yoo xam ne nit ki bu wooree dañuy sib mu def ko ndax mën na koo yebbi ak kooram yàqu. bokk na ci yooyee nag muy gàllaxndiku wala muy saraxndiku di xëcc ndox mi muy jàll bu baax a baax, ndax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne wa baalix fil istinsaaxi illaa an takuuna saa'iman, maanaam booy saraxndiku na nga xëcc ndox mi dugg ba ci biir bu baax a baax, lu may bu fekkee da ngaa woor. Bu fekkee da ngaa woor moom na nga xëcc lu yem, bul ko xëcc bu baax. xadis boobu Ibnu Xusayma ak ñeneen ci borom xam-xam yi wéral nañ ko, ndax li tax taamuwuñ muy xëcc ndox mi bu baax mën naa am mu jàll ba yàqu ko. bokk na ci liñ sib ci koor ba tey woor ba noppi di fóonante ak jigéen, ndax loolu dañuy wax ne mën naa tax nit ki yëg-yëgam ci wàllu bànneex daal di yëngu te loolu mën naa yàqu kooram, mu génne ma si wala mu jaxasoo ak moom sax wala mu génn màndi te yooyu mën naa tax koor ga yàqu. dégg nga mën naa tax it kafaara war ko, nañ ci wàll ci kanam. bokk na ci ñu sib ci koor xool nit ki xool jigéen di xool soxnaa fu mu toll di ca wut bànneex, wala sax rawat na muy jigéen koo xam ne du soxnaam ab jàmbur la ci moom. loolu lañ koo sib ndax mën naa tax dara génn ci moom loo xam ne day yàqu kooram. bokk na ci liñ sib ci koor xalaat lu aju ci mbirum jaxasoo jigéen ak yooyu. bokk na ci liñ sib ci koor di làmb yaramu jigéen wala di jonjoog moom ak xeet yu mel noonu. bokk na liñ sib ci koor di sàq mi aw ñam bu mën a doon, nga xam ne da ko bëgg a sàq mi yàbbi waat ko nag lañu wax, ndax loolu wóorut, mën naa am dara jàll xam nga. ba tey bokk na ci liñ sib ci koor la ñuy togg ci cin mu ñëw di ko mus ba xam saf na xorom wala suukar wala xeetu mel noonu yàbbi waat ba tey sim nañ ko, ndax yooyu yëpp rek mën naa tax kooram yàqu. bokk na ci ba tey muy gàllaxndiku te ngànt warulu ko, nga xam ne jàppu deful dara ba noppi di gàllaxndiku, loolu dañ koo sib. ba tey bokk na ci liñ sib ci koor li ñuy wax tusngalu nag xam naa ñun fokkuñ ko lool, waaye arab yi moom seen aada la lool, dañ koo sib. waaye am nañu ne itam ñu ngi ko sibee ci njëlbeenu bëccëg bi, waaye boo nee ba bëccëg gi sori moom kenn sibatu ko. ba tey bokk na ci liñ sib ci koor nàmputalu nag fii am nañu koy def, mooy xeeti ay darat jooju nga xam ne mooy nekk sa yaram darat ju dee ji nga dindi ko. loolu nag bu fekkente ne dañoo wax ne def gi mën naa waral nit ki di miir ak xeetu mel noonu daal, mën na koo yóbbee sax kooram yàqu moo tax. waaw kon loolu itam day mel ne ñooñu di bënn lu ay yaafa yooyu tamit loolu dañ ko ciy bañ, ndax loolu darat jooju di génn mën na koo jural néew doole te mën na koo dem ba kooram yàqu. kon yëpp dañ koo sib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.